through the moon. Safanar ya laibal sawu safanar ya bal jejibi Pouco muito, vai daí! Só
mu yoy ko fa mar ma ci se ani ma nyaay aji yey ma cheikh ndey bint si se yey khadija bokum yey modou maniye ndey bint mu bu bajo wa wa sama couturier modou guitage mama una ferance c'est une danse era da couture yo khate cheikh par waaw nango bamba fatane couturier zal création salut création saldom ni bay bokou ni jogo salut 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 création opposé opposé amazu wow kolu ki dano di gey doro sama le bubi forma que tua obi bubi jannoti jannoti bokum ya ñor siki prego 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 italiano buonasera buone buonasera jannoti de tua obi borom yo bige borom bigina bokko ya ñoon ci bi mo bëgg ta fa ñay amma bëgg ta fa ñay soxna fa mo ya ya mo do mi jur ben borom mo tay ta fa ñay waaw go do ci bi wala bi ta sama ci nepuyena ya pengen manyari loxo di ma xel ngey joro kontana ya lay bala si seni grundi nanay nanay lo bëgg wax suma ne seng seng nak jano di ñewal yele wu bir nga suma ne seng seng ya nga ci bir seng seng yi bir ngi ke ya ya wa ta seng seng yi bir ngi de xeri bay ma nga me ni bay ma nga de xeri bay ma nga buri wat na la bu nya sama yaay buri li waaw go dana ci waaw creation salut creation adieu yaay chaane baje mu chaane bay chaane shiriya bu gi ni ma chaane sey sey ഫൈനീല sodo musunina hoyti majigen bo ali majigen bo sese majigen bo libugini
ningen bokok sering mansur ak sing babakar lerna aji sensi yo ya yo wajan aji tibi jom fay aga wajan aja fay wo na le Dali majai Sangul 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 namu janyi kaliano malo Sangul sangul sangul, kono maniye kula sangose. Modu maniye bi, chami nyali binta, ya na pai na galu. Sangul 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 sangul. Wally Seck, would they so go back and they back? Would they
Cheikh bok dongolo ñu bok ku dekk bay moy suma taw lolu yalla dogal.